bi mu ñëwee ci maanaam amnistie bi waaw loi dinaa leen baal force bi waaw loi dinaa leen baal force waaw bu ko defee nag kuy xalam di ca jaayu bi mu ñëwee bay résumé démb ci jataay bi def ne fekk daanaka kenn laa tudd dégg bu amee ku ko ñaareel bàyyiwuma xel ku ne àndul ci loi amnistie bi ca jataay bi te nee naa loolu dafa waroon bokk ci point yi su ko defee kuy intervenir ñu bari ñu fa intervenir man cee dikk waaye kenn moo wax ma dégg ko wane ne àndul ci loi amnistie bi mel na ne président du kooku la doon tontu waaye dafa tontuwaale ñu bari ñum dégg ñi ciy wax ndax ñu bari dañ ne la ànduñu ci loi amnistie ñu koy voté président bi muy tontu ñooñu ñëpp waxoon lu jiitu daja ba ak ca daja ba dane ku ne man ngaa wax lu la neex waaye man en tant que gardien de la constitution nangam ci cër yooyu mu am moo tax ma teg ci nangam point man loolu laa sàkku ci askan wi ak ci député yi man en tant que gardien de la constitution ku nekk man nga wax lu la neex ci amnistie bi waaye man maa ko sàkku ci ñan laa ko sàkku ci askan wi pour ne leen damaa bëgg loi bu amnistie ak ñan ci député yi mu dem ba ne ragaluma wéet ci sama position ku mu neex man ngaa bañ waaye lii mooy position président de la république sama gouvernement loolu lay dox ndigal loolu laa leen jox sama gouvernement ndigal li ma leen jox mooy nañu waajal loi buy baale ndax buñ toogee ne waaw dégâts yi fi am yëpp mu ne waaw loolu nangu nañ ko depuis 2021 ak léegi lu ne waaye buñ continuer noonu ay bakkan mën nañoo wëy di rot yan bakkan ñooy rot buñ continuer élection lañ jëm di yàggatut maanaam buñ baale wut ay bakkan mën nañoo rot di bakkan yi doon rot mën naa ne rotoon nañ ba pare di ñi doon xeex ñu bari dem nañ ba seen laafi tooy nañ ñu toog ñenn ñi ne xeexatuñu dañuy toog lan lañuy xaar élection diggante bi gisaatuma fi luy indi fitna ba buñ votewul loi buy baale réew mi mën nañ continuer nekk ci fitna gisee su ko fi dama ne li président wax ne sama wax day leer ma ne sama wax damay leer loi amnistie laa ne Sénégal waruñ koo voter pour lan ngir lan mais bu dee génne ñi ci kaso bi la mais ñaata centaine ñoo génn gum te ab voté wuñu loi fa ñu jaar ba génnee ñi ci kaso bi bu dee dañuy delloo si jàmm mënoon nañ continuer dafa jaar ba génnee ñi des ci kaso bi sans ñu voté loi lan mooy gravité voté loi amnistie mooy 2021 ak léegi dafa am ñu bari ñu ñàkk ay milliards ci ay manifestation buñ voté loi bi ñu ne loolu dañ koy seyal ñooñu ñàkk ñoo perte seen alal waaw léegi buñ voté loi amnistie bi ñan ñoo ci bénéficié wu mooy ñi ci kaso yi pour ñu génn ak ñi defoon ay jëf yu ñu leen mën a toppee ndax ba léegi ñan lañ topp mooy ñu doon manifester ñi doon taal ñi doon lakk waaye ña nga xam ne ñoo faatu ña leen faat toppaguñ leen yëgaguñ kuñ ci topp lu dul président keroog nee na ca palais ba dossier yi ba léegi bu kenn wax nañ loolu dafay jaar ndéet loolu amul ba léegi ñi ngi nekk ci ay enquête di ko wéyal maanaam enquête yëpp président wax ca palais ne dañuy wéyal enquête yooyu ci ñooña rey léegi buñ voté loi amnistie bi loi boobu noonu day far ñooñu waaw léegi ña tëdd ca armeel ya dee ñoom kan moo leen di fompal seen ronkoñ ak seen ronkoñu mbokk gannaaw buñ voté loi bi mais loolu dafa war a leer man en tant que benn citoyen bu toog su ma gisee manifestation ñuy taal ay moomeelu jàmbur ma ne ànduma ci c'est pas normal dénoncé ko ni may dénoncer ay bakkan yu ñuy rey ngir ne dañuy manifester di dénoncer ay nervi yu ñu recruter jox la ne arme noonu ma ko doon dénoncer noonu lay dénoncer loi bu ñuy voter pour mu war a far li weesu yëpp dama ne bu dee génnee mennum opposant bu nekk ci kaso ak i nitam moo war a tax ñu voter loi na fa sax moom opposant boobu ak i nitam ñu bañ a voter loi loolu mooy dëgg waaw léegi dafa am benn opposant bu ñu bëgg a génne ndax kooku dafa gën ñi nga xam ne ñoom ñoo faatu ci manifestation yi seeni mbokk di nekk ci naqar ba tey
ndax benn opposant bu ñuy layoo ne moom lañ bëgg a génnee buñ voté loi amnistie ak i àndandoom ndax dafa war a tax ñu farli weesu yépp nga xam ne àqu sénégalais yi la ñu xañ leen génn liggéey yi génn outil dépense ngir ay manifestation lakk sunu moomeel mais bépp station bu ñu taal mais sénégalais yi ñoom ñoo ko doon jëriñoo ay sénégalais ñoo fa doon liggéey fan yi maa ngi dégg ñi nga xam ne ñoo jiite wàllu station yi di ci liggéey ñuy wax milliards yi nu ñàkk ci manifestation yi ñaata nit waxuma la seeni bërëb yi nga xam ne dañoo tudd sax ne waa bitim réew ko moom mais seen moomeelu bopp seen butiku bopp ñu dal ci kawam mais ñooñu ñëpp lan mooy seen yoon ñu ne dafa am ñenn ñuñ bëgg a génnee ci kaso bi moo tax ñu bëgg a voté loi dama ne ña ca kaso ba génne leen jarul voté loi jaru ko xam nga la tax jaru ko démb maa toog di déglu kenn kuñ bàyyi ku nekk Ziguinchor mu ne liñ ko doon tuumaal bokk na ci mooy rebelle la bu yoroon arme blanche te nee na dafa génn gis manifestation yu am mu am xale buñ sànni grenade yi sonal ko ñëpp daw bàyyi ko fa mu daw jël ko ngir di ko rawale dugg ak moom ci génn kër ut vinaigre ngir di ko defal takk der yi ñëw di dajji buntu ba mu tiit di daw di yéeg fekk ñu dugg si tiimale ko arme mu taxaw ñu jàpp ko dóor torturer ko xaañ ko ci bopp mu wane xaañ-xaañ yi tànk yi mu wane fi ñu ko doon arme lépp mu wane ko mu ne lan lañ defoon ci dossier am mooy wane ne moom fekk biñ koy jàpp dañ ne rebelle la ñëpp naan rebelle bi di ko saaga may ma barkeelu ci vidéo bi mi ngi boo demee ci Birahim Seck mi nekk ci société civile page Twitter am laa gisee démb lien bi ma seetaan ko li may wax ku nekk mën nga dem déglu ji ko lan moo tax may évoquer loolu noonu la ci li may bëgg a wax nii mooy xoolal lu grave ne rebelle ak rebelle loi yi ñu voté kuñ ci jàpp daan bu sévère bi ñu la war a teg nga xam ne boo sàgganul mën nañ la attey ku rey nit manifestation yi weesu ñu jàpp ku ñu tuddee rebelle yemul ci ne rebelle la kese mais dañ koo fekk ak arme blanche kooku libéré nañ ko ba mu toog di ko nettali ku mën a fekk ab rebelle wala kuñ ne rebelle la dafa yoroon ngànnaay nga mën ko libéré dama ne keneen koo bëgg a libéré te voté woo loi bala maa ñëw ci li ci topp te voté woo loi keneen koo bëgg a libéré mën nga ko libéré sans nga voté loi te ma ne bu fekkoon ne foofu dong la aju dañoo war a libéré bennum Sonko wala nitam pour voter loi amnistie ma ne d'accorduma ku ci d'accorduma ci ak yow pourquoi pour lan ndax lan dafa nekkul benn sénégalais bu gën yeneen sénégalais yi ñàkk seen bakkan ñi ñàkk seen alal kooku moom benn liberté kasoom lañ war a voter loi mais bakkan yële rot moom day seey pour lan benn bakkanu sénégalais dafa gën beneen bakkanu sénégalais kon léegi mu des kan moo bëgg loi bi ak loi bi lan moo dëxëñu ci ginnaaw loi bi waaw yooyu yëpp mi ngi duggaat ci rek boo xoolee fommum élection yi yii yëpp daf cee duggaat mooy il faut ñu am lu ñu waajal ba mu jekk ñu soog di mën a dem na ci ay élection te li ñuy waajal bokk na ci mooy voter loi waaw président wax dëgg am doole ji wax dëgg li nga ci liggéey ci pont yeeg tali yeeg la nga ci man def nga ko ci ñëpp gis ko mu dem a dem ba sa nguur di jeex léegi nga ne nag waaw léegi il faut ñu dox jëm ci jàmm nag ak maa soxla woon discours jàmm ji 2021 ak maa soxla woon discours jàmm ji 2022 wallahi discours yii ñuy tenir ci dernier moment yii buñ ko doon tenir 2021 ak tey ñaari bakkan duñu faatu Sénégal ba ñuy wàññi 60 bakkan du am waaye li may misaalee daayirab dóore bokk ci daayirab dóore yor sab yat bi nga ayee di dóore ba sa tuur di jeex sa daayira bi di jeex keneen war a aye nga ne nag léegi nañ waxtaan ci niñ dammee yat bi noonu dong laa koy misaale nañ waxtaan pour xool nu nu dammee yat bi ndax nag gis nañ dóore yi li mu jur lépp ci ay dégâts léegi nag soxlaatuñu loolu dañoo bëgg ñu jëm nag ci jàmm kañ nga wax ne nañu damm yat bi mooy bi nga xamee ne daayira bi bu doon ne fajar lañ ko tàmbali
dem na bañ na 5 minutes des pour jant bi so nga ne léegi nañ damm yet bi waaw loolu dong la ba tax na kon jàngat yooyu lañ ci am en tant que citoyen en tant que koo xam ne réewam jàmmi réewam rek la bëgg waaye nag lépp dafay bëgg mu lalu ci dëgg ak njub ndax lu mooy tax kuy ñëwati nga tënku ci loolu waaye bu dee lii mooy am mais ñun ñi dëkk ci réew mi wax dëgg fa yàlla kenn la xelam dul dalati même buñ ne changement am na beneen gouvernement am da ngay yëg ne rek loolu moo nar a continuer ci réew mooy kenn koo xam ne moo yor dogalam ne lu mu bëgg moom mooy am lu mu bëggul du am loolu fa war a jeex ci Sénégal ñëpp dañuy wax ne kenn nekkul ci kaw loi nekk ci kaw ñëpp mais nan la ñuy tabaxee loolu ba loi nekk ci kaw ñëpp loolu la sénégalais yi wax dëgg fa yàlla di bëgg nag di ko revendiquer pour ñu yegg fa lan moo tax ñu nekk bitim réew tey di daj lu nekk ngir seen réew tolloog bitim réew ci loi ya nañ ko tabaxee ba nga xam ne États-Unis am na lu ñu liggéey ba tollu fa ba seeni loi am na ci yoo xam ne kenn mënatu ci dara ngay président ak ku dul président loolu ñun fii waxuma Sénégal mais Afrique war nañoo mën a liggéey ba yegg fa yàlla ñu yàlla doole sutura waaw loolu daal